nar bi dafa nek Dakar ñi mbecc ko mu djublu ganar yu ñu ne ko nar lu waral li mu ne fi la yakare won politique jarul kulo jarul tex man gi nga xamne ni di nuyu ñi wax Ousmane Sonko di nuyu ñop di len xamale man mi may député bi billahi wallahi tallahi may député bi wa salam ay tan député bi mu wax barki dembu ker alay baaw ma wax ker alay baaw sax yow dem nga nek candidat député di wër di joxe ben bal nan di yeb aliou te fa ngay joxe bal bo demé aliou joxe na fa ay 3 père mayo joxe fa ay millions dañu bëgg candidat yo xamné sa xaalit dang koy def ci poste hein kana baña gis rek waye aliou ligéyul lool ku koy wax xamoo ci li nga nek hein lek nak loko bañ nangul ko guddu nap dama don duma wax ci ñom waye mënuma ñaka tontu mënuma ñaka wax parce que wax ji dafa bari te ñom ñep candidat yep man lañuy campagne candidat bo dem aliou kana may gaynde ak mous nak bu ñu andé bu mous ma bu ko yabé rek ci doxine wala man fi la dëkk fi la sama baye dëkk fi la sama mam félicité ante dina ko téléphone nako digé na am da lay né suma gagné bu bis ba delsé dina and ak sérigne bi ñew ci yow ñi réglé problème ténu pomp bi bal baagi sen ka kon nak dina amé bal mbar mi ni du tay ci sé dina alé mu ngi ni maire de mabo maire comédien maire gay comédien lan ma def comédien lan ma def nan maire jangul français ak way yow sama de maram jay rew mi ni jang français waji la xaj waji la xaj ma fum de waji ma xaj ma bolo do gitaw boy gitaw ko ah gay de gis nan ko lañ wax ah bal nako parce que boko balut gay dañ koy tej ko ci kasso bal ko bal kasso neexut ñeneewuma ko do wara